kenn ci ñoom muy Pape Diop dem na fekki ko. moom am na 83. léegi mu am 83 ci loo xam ne dafa wor askan wi ko voteel parce que ñi ko voteel bu doon opposition bi voté luñ ko kon Macky Sall lañ doon voteel. kan moo wor. Pape Diop moom moo wor askan wi parce que moom ñi ko voteel opposition lañ voteel kon su bàyyee voix opposition bi dem yóbbul ko Macky Sall moom Pape Diop mu xam ne war na Sénégalais yi maintenant nag am na ñu ne ma c'est que moom il n'a plus rien à prouver yàqalu ko dara. même ko sénégalais yi xasee tamit moom jeexal na ci politique moom Pape Diop moo tax mu def li mu def loolu ñàkk fayda weesu xamul tax da nga am ay doom am ay sët ëllëg ñu war koo fàttali ni en 2022 bi sénégalais yi dajaloo ne léegi opposition bi lañ bëgg a jox assemblée nationale pour la première fois ñu expérimenter une assemblée nationale moom ki koy jiite mi ngi ci kujje gi moom Pape Diop moo bàyyi opposition bi ci cadre ci baat yoo xam ni ay sénégalais ñoo ko voteel ne ko ànduñu ak Macky Sall mu jël voix boobu ñu ko voteel mu dem yóbbul ko Macky Sall pour Macky Sall am majorité. politique dafa am éthique comme nekkul ci plateau bi. dinañ organiser moom non mais non c'est-à-dire xam nga ñun mënuñu bañ a commenter li ku nekk di def man daal fi may daanele mooy sénégalais xam nga lu ñu wane ci élection yi ku wor ñu sifaay la Pape Diop wor na moom ñim àndal loolu na ko xam beneen bi nag mooy li mu wax ni fa laay daanele ku bëgg fitna bañ a yeewu ci dëkk bi na nga wax président Macky Sall nga toog waxtaan moo gën parce que askan wi ñoo gis ni bëri na lu ay rëq-rëq ci ni mu yoree réew mi nguuram ni mu koy yore jaay doole ji bari na nangam ak nangam bari na bëggoon nañ fi tel loi mu bañ ko surtout homosexualité bi et cetera sénégalais yi loolu lañ voté le affaire bi won ko ne ànduñu ak yow ni ngay doxale ku koy jay naan ko sénégalais yi yow lañ àndal ñu ngi koy nax kon li gën mooy mu toog dal waxtaan ak opposition bi bàyyi jàppaate bi parce que li nit ñi njort mooy mu jàpp leader bi nga xam ne moom lañ yaakaar bu ko jàppee fitna yeewu ci dëkk bi kon ku bëgg jàmm na ne ko bu mu jéem a jàpp benn leader boo xam fitna la yee ci askan surtout ñi ñëpp ki ñëpp njort nga xam ne moom la France wax ni 2024 day tiit ni bu jëli réew mi baaxul ci moom mu ne ko jàppal Ousmane Sonko parce que bu nekkee candidat 2024 musiba nar naa am pour intérêt France yi ak say intérêt yow Ousmane Sonko keneen di jëm fii fitna du fi am chasse aux sorcières du fi am ku fi gagné Macky Sall 2024 da ngay gouverner ci dal fii kenn mënu fee jaay doole kenn li ma jàpp mooy Macky Sall bu ko nit ñi tiital ba mu nar a taal réew mi ku daan wax naan réew mi dañ ko bëgg a taal nag lii